Hi and welcome to your English class. ñu lay fàttali ne ngir jàng mu gën a mucc ayib xoolal njàngale yi ci nu ñu toppante. tey nu fas yéene gis nu ni waxee lu nu bëgg ak lu nu bëgg di def ak nu ni waxee lu nu bëggul di def ak nu nu koy laajte. loolu mooy likes and dislikes. kon soo noppee ñu tàmbali. sooy wax bëgg-bëgg am na ñetti verbs yoo mën a jëfandikoo. like, love, adore. tey soo bëggoon wax man bëgg naa Sénégal dangay wax I like Sénégal wala I love Sénégal wala I adore Sénégal. soo bëggoon wax Samba dafa bëgg ceebu jën dangay wax Samba likes rice and fish wala he loves rice and fish wala Samba adores rice and fish. Rice and fish mooy ceebu jën, rice mooy ceeb, fish mooy jën. nii lay doxee ci yeneen subject yépp. kon soo bëggee wax bëgg-bëgg da ngay jël subject bi nga teg ci like wala love wala adore. bu dee troisième personne nga yokk ci se muy s ci am mbind nga teg ci bëgg-bëgg bi. ñu leeral ne ñetti baat yi yépp bëgg la ñuy firi waaye adore moo ëpp doole, love topp ci, likes topp si. léegi ñu ñëw ci question form bi. soo bëggoon laaj kenn wala ay nit ndax bëgg nga wala ndax bëgg ngeen pizza danga koy laaj do you like pizza. soo bëggee laaj ndax Fatou bëgg na xaalis danga naan does Fatou like money. soo bëggee laaj ndax ñoom bëgg nañu jus jinjeer nga ne do they like ginger juice. ginger mooy jinjeer, juice mooy ak naanu maanaam jus. dangay gis ne kon booy laaj bëgg-bëgg dangay jël do nga teg ci affirmative form bi ñu gis léegi. ba mu des ci third person bi muy he, she ak it foofu do day nekk does. léegi ñu ñëw ci nu ñuy waxee lu ñu bëggul muy negative form. ngir loolu mën nga jël subject bi nga yokk ci don't, nga yokk ci verb bi nga yokk ci complement bi. moo lay jox I don't like pizza, they don't like ginger, Fatou doesn't like money. kon da ngay gis dañuy jël subject bi ñu yokk ci don't wala doesn't, ñu yokk ci verb bi ñu yokk ci complement bi. ngir wax loo bëggul itam mën nga jëfandikoo yeneen verb muy dislike, hate ak detest. detest moo ëpp doole, hate topp ci, dislike moo gën a woyof. kon ngir wax ak mbañeel fi nga doon jëfandikoo like wala love wala adore danga koy soppi def ko dislike wala hate wala detest. loolu moo lay jox ay dislike pizza wala ay hate pizza wala ay detest pizza. Fatou dislikes ginger beer, Fatou hates ginger beer wala she detests ginger beer. li nu gis léegi moo nekkoon bu dee bëgg-bëgg bi dafa jëm ci ak jumtuwaay wala lu ñu mën a téye waaye bu dee bëgg-bëgg gi dafa jëm ci ak jëf neneen lañ koy waxee. tey soo bëggoon wax jàng ay téere lu mu bëgg la dangay wax I like reading books. yow ku bëgg tukki nga you like traveling. togg lu Fatou bëgg la Fatou likes cooking. cooking mooy togg. ñoom ñu bëgg liggéey lañ they like working. working mooy liggéey. ñun ñu bëgg dawal lañu moo lay jox we like driving. fi ngay wax like fi yépp mënoon nga ci wax adore wala love. xeetu jëf yi ñu gis fii lañuy woowee activities and hobbies. activities and hobbies. kon ngir wax ay activities ak ay hobbies dangay jël subject bi nga yokk ci like wala love wala adore nga yokk ci verb boo xam ne ing lay jeexee ci bind mooy ing nga yokk ci complement bi. léegi ñu gis question form bi. soo bëggoon laaj benn nit wala ay nit lan ngeen bëgg di def wala lan nga bëgg di def dangay wax what do you like doing. nga bëgg laaj Samba lu mu bëgg di def dalay jox what does Samba like doing. nga bëgg laaj Peter and Eliza lu ñu bëgg di def dangay wax what do Peter and Eliza like doing wala what do they like doing. léegi fexeel nga wax lii ci anglais. bëgg naa sama réew. Samba daa bëgg xaalis. ndax ñoom bëgg nañu ceebu jën. ñun bëgguñu jinjeer. lan ngeen bëgg di def. bëgg naa di jàng ay téere. lan la Peter di bëgg di def. moom lekk ak nelaw la bëgg.
lekk mooy eat nelaw mooy sleep. Tontu yi mooy I love my country. Samba likes money. Do they like rice and fish? We don't like ginger beer. What do you like doing? I like reading books. What does Peter like doing? He likes eating and sleeping. Ngir bëgg a xam tamit nit ki li mu bëgg di def mën nga ko laaj what are your hobbies wala what are your favorite activities. Tontu li mooy my favorite activities are nga lim di ngay bëgg di def mënoon na nekk my favorite activities are wala my hobbies are driving a car, reading books, eating, sleeping and walking. Ngir wax li ñu bëgg lool tam mën nañoo jëfandikoo fond of wala crazy of moo lay jox am crazy of reading wala am fun of reading. fii la sunu jàngale tey bi yem ba ci kanam ci yeneen jàngale abonneel ngir dara bañ laa raw. Goodbye, see you next class.